yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Touba. ma ngoog Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom xelkom xéewal nee naa xéewal foofu la fekk baax xelkom xéewal indil leen ay garab yu mucc ay bokk na ca góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora góor fulla di faj impuissance sexuelle gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla jàpp ne léegi yaa ngi def fukk ak juróom góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu bu néewee kartan boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku góor fulla góor gi koy jël di bëri fulla saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow góor fulla yëmul foofu ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde waaye sax doo dégg hémorroïde kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang borom xelkom xéewal indil ñu ko yëmuñu foofu ñun xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen tànk yuy metti yeneen wuy tàng ba ballottement impuissance gaaw a yéeg wala manque d'appétit ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere hémorroïde ballottement manque d'appétit moom it da koy faj képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang borom xelkom xéewal ci 77 900 13 86 77 900 13 86 wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00 78 109 50 00 képp ku ñëw ci Baol Média ngir soxla ci garab yi boo ñëwee nga laajte soxna Warxa Fall wala soxna Maymuna Sey ak Seydina Ousmane Sourang borom xelkom xéewal da ngay dund gu neex. publicité bi mi ngi jóge ci Assane Pub Bamba Ndiaye mën ngeen a jokkoo ak moom ngir bëgg ay publicité yu mucc ayib ci 77 669 11 08 77 669 11 08.